bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah salaatu wassalaam ala rasulillah jàngale ci lislaam maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp am na mbokki jigéen yu ñuy jox benn laaj bu jógee ci kenn ci waa groupe bi waaye daal problème yi sëy la sëy ba nag jëkkër ji dafa waxoon jabar ji na ko xaraamal na ko daal mooy sixaar ko niroole ko ndeyam mu ne loolu ba mu xewee mat na 4 weer bañ dugg 6 weer te moom am nañ njaboot léegi nag yàlla def nañu bëgg a delloowaat waaye imaam bañ laaj wala imaam yañ laaj parce que nee na ma dem nañ ci ñetti imaam ñu dajee waaye ñoom ñëpp lañ wax mooy sëy boobu mën a tudd a nekk lu dul ne dafa demaat ci beneen jëkkër ba tàqale ko kooko lool nag man bi ma ko jotee jaaxal na ma lool bu fekkee noonu la demee xaw ma imaam ya waaye dama yaakaar ne bu dee ne jigéen ñi waxee la xëy na benn imaam ya xëy na juum nañ wala nga xam ne liñ wax benn lam du teleeg nag mën na am xëy na ci niñ ko waxee la waaye su fekkee ne noonu la demee mooy xaraamal soxna du tas sëy waaye dañuy ponis alamaan jëkkër moom mi ko def su ko niroole ak ndeyam du wut ne sëy bi dafa tas déedéet boole wuñ ko ci fase yi waaye dañ koy ponis mooy dañ koy alamaan loolu nag da ngay delluwaat ca mujjaadala soo demee da nga fa fekk benn jigéen boo xam ne mufassiroon yi wax nañ ne xawlatu la tuddoon xawla am na mufassiroon yi bind loolu waaye lu mën a xewal waxal benn jigéen rek mu gën a mànd waaye aaya bi moom mu ngi ci mujjaadala ca bopp ba bi nga xamee ne jëkkëram wax na ko lu mel noonu sixaar ko xaraamal ko dafa dem wax ko yonti yàlla muhammadu bi jibril ñëwee la ko ne yàlla nee na sëy bi tasut waaya dañuy alamaan jëkkër balaa muy mën a joteewaat ak jabaram alamaan bi boo demee ci alquran lam njëkk a wax mooy fa tahriru raqaba goreel jaam xam nga ne amatul soo demee ci alquran lam ca teg dafa wax ne su fekkee ne fa in lam yëjjit fa man lam yëjjit kon fa man lam yëjjit su fekkee ne amut jaam bum goreel fa man lam yëjjit bu amut jaam bum goreel nu muy def mu ne fa siyaamu sahrayni mutataabi'ayni kon danañ wax jëkkër na ko xooral ñaari weer yu toppalante bu dee ngirum Malik la boo ca dogee benn bis noppale ko danga koy dooraat ñaari weer yu toppalante ndax mutataabi'ayni bi la wax dañuy toppalante su fekkee ne nag fa in lam yastati mooy su ko attanut su fekkee attanut ko bu fekkee manta or ñaari weer yu toppalante mu ne fa itaamu sittiina miskinan mu lexal 6 nit maanaam 6 nit nga togg jox leen ñi lekk ba suur dégg nga loolu mooy punishment biñ teg jëkkër mu def ko door a mën a dem sëyaat ak jabaram waaw du tëdd ak moom ca lal ba mukk te defut ci benn dana goreel jaam wala mu or ñaari weer yu toppalante wala mu lexal 6 miskin borom xam-xam yi ne lexal 6 miskin la mujj a tudd waaye moo ci gën ndax boo dee or la yow kenn rek yaa ci profito yaa ca njëriñu bu dee goreel jaam la yaa kenn yéen a ci njëriñu te gor jaam amatut lexal 6 miskin nag yow dang ci njëriñu miskin ye njëriñu ci miskin yu ñàkk nga jox leen ñi lekk ba suur 6 nit muy 60 people lii bu ko defee jabar ja daf koy continuer di dagan sëy ba dogut lii daal mooy alquran amma nag comme liñ wax ne moom la leen imaam ya wax duma tuumaal benn imaam dama yaakaar ne ku dem ba nekk imaam da nga xam atte boobu waaye lii laa leen di jox mooy seen atte su fekkee daf leen bëgg a jox jafe-jafe fexe leen ngeen jox ma nomba ña leen wax ma waxtaan ak ñoom ba xam lu ngeen leen wax ñoom ak luñ tontoo ngi delluwaat ci téereb yàlla bi ndax li yàlla waxoon mooy daf noonu yonti yàlla Muhammad waxal gaay na leen bu ngeen xaccooxee ci masala yi delloo leen ko ci alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi kon masalaam sihaar mooy araamal jigéen tasut sëy waaye ponis nañ jëkkër dégg nga pour mu war a def ñetti yile lii de lañ ciy tontoo am na yeneen ñetti laaj yu des